fekkelati na jotaay bii mu ni may saa su ne ci waxtu wi ngir nu man di daje di waxtaane sëriñ bi te mu wóor nu ne bunti njariñ bunti yokkute bunti jariñu ci jëmmam ji lañu ubbilati di ko ñaan ci barkeem lim nu ci yéene lépp mu dal nu ndax li nu ci xam rek doy nanu ak la nu xamtikoon ndax xam gi nu xam ni daja di ko waxtaane daa bokk ci dundal sunu talibé loolu doy na sëkk njariñ donte la nu xamul d'accord barkeb sëriñ Béthio kon di santaat sëriñ bi rek ci jotaay bii mu nuy amalal ba nu man di daje ngir di ko waxtaane mu bokk ci liñ ci xam ci njariñ te li nu xamtikoon wóor nañu ne moo ko ëpp waaye du tee ñu di ko ñaan li nu xam ak li nu xamtikoon lépp te yéene nu ko ci mu defal nu ko te dundal sunu taalibe rek daa bokk ci liñ ci xam ndax sëriñ Saliou moo ni nu dëgg-dëgg ak murit mooy bëgg sëriñ bi ba yegg ci sopp ko tey jëf ci moom te foo toll di ko waxtaani kon may gim nu may fu nu toll di ko waxtaani danoo defal fu nu toll di mën a dundal sunu taalibe te njariñ ba njariñ jeex njariñ yi nu sëriñ Tuubaa feeñalal ci sunu taalibe moo ëpp lépp kon li nuy dimbali ci jariñoo ko loolu sunu njariñ la sunu tawféex la ñu ngi ko koy sante bu baax a baax waxtaan wi nag fa nu ko teggee woon démb rek nga xam ne jëriñ universel Boubacar Konaté ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne indi na ko démb sof ko ci bunt bi nga xam ne jot naa ubbiku keroog samedi sëriñ bi jaarale ko ci nun te mu bokk ci li nga xam ni kenn ku ne ci nun gën koo xam dana la jural gën a mën a sant sëriñ bi dana la jural itam gën a mën a jariñu ci sa taalibe dana la jural itam gën a mën a defaru ci saw toogin sa digganteeg sëriñ bi te loolu mooy sunu njariñ nun te mooy xam lin la defal ak xam lin la defare te defar ak defal mu leeral nu démb ci sof ga ni lépp daa daje ci baatub def kon waxtaane sëriñ bi foofu laay sofewaat ndax faw sofaat ci lool dana nu gën a dimbaliwaat ji gën a xamaat li nu sëriñ bi defal waaye gën a xamaat itam li nu war suñ diggante kooku nu defal ba mën a jariñoo defal gi mën a it feeñ ci nun melaw defar gi ndax loolu mooy tax nu gën koo mën a jariñoo te njariñ moom lu mu rëy rëy jariñoo ko rek mooy tax nga xam ni njariñ la kon xam gi dalay yombal gën koo bëgg a jariñoo waaye résultat bi dëgg mooy jariñoo njariñ bi te sëriñ Touba mii nuy waxtaane di sëriñ Saliou ci def ci la wane li mu doon ndax li mu def moo wane li mu doon li tax itam ni nu koy waxee mën naa bañ a tolloog nan daan waxtaanee ñeneen ñi nan daan waxtaanee sëriñ bi wala yeneen waxtaanee mooy ni mu defee daa ëpp ni mu daan defee te du firi lu dul teyam dina day gàccal dimbam koo xam ne nag jëf yam def daa ëpp jëf ya woon soo dee waxtaane yooyu jëf say wax dana ëpp wax ya woon loolu nag moo ci indi kon saa su nekk faaw di ko teewlu ci gën a xam li nu defal ndax suñu boroom boppam bu ko dee wane da koy wanee ci lim def boo xoolee alxuraan yàlla bi nga xamee ne wàcc na yonent bi alayhi salaatu wasalaam coow li bari ci ñi nga xam ne dañoo amoon ay yàlla yu ñuy dendaleeg yàlla na Makka rek lu mat 60 yàlla yu teg amoon na fa ca biir Kaaba ga yàlla ju nekk nañ ko tuddee nga xam ne yàllay aaday am ba yàllay sedd ko ne ak lan nga xam ne moom lañ lay def loo bi suñu borom wàccee alxuraan ci yonent bi pour wane ne mooy yàlla da koo def muy jëf ndax daf ni moom daal bañu ma kenn wutal ma moroom loolu bañu ma ko waaye kun ne daal sama moroom la falaa taj'aluu lillaahi andaadan wa antum ta'lamuun moom daal kun wax ni sama moroom la na fexe ba mën a def lu mel ni alxuraan daane nënd teg nënd li na acca nga xam ne dafa njëkk wax ne qul li in ijtamahatil insu wal jinnu
ala an yaatoo bi misli haasal qur'aani laa yaatoona bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira daane nit ñi ak jinne yi suñu àndoon di dimbilante kenn ko ci nekk jox sa moroom ndimbal li nga am ngir ñuy jéem a def lu mel ni alxuraan lott nañ ci def ko kon lu tax daa tëj jëfam ne ku mën a jëf-jëf ju ni mel daal doon na koo xam ne mënoo jëf-jëf ju ni mel nag da nga xam ne man yàlla kon jëf day wane ki ko jëf mujj gi sax mu ne alxuraan daa bari ndax 114 saar la comme du ngeen ko man dindil naa leen 94 yi léegi 10 rek indi leen ma 10 saar bu ngeen mënee 10 saar ma nangu ngeen di sama morom loolu mooy am yaquluna naftareehu qul faatoo bi hasrin suwarin mislihi muftarayatin wadduhu man istataxtum min dunillahi in kuntum saadiqin su fekkee ni man ngeen maa def seen morom léegi indi leen 10 saar yu mel ni alxuraan ñëpp mun leen nit ak jinne bu ndajaloo xam nga lott nañu ci suñu borom ni léegi wàññilaat naa leen ko ba nekk benn saar léegi benn saar daal su ngeen ko mënee ma xam ne nag vraiment wala yéen ak seen yàlla yéeg yëpp dajaloo leen ngeen associé ku ne jàppale sa morom ngeen def benn saar ma doog a nangu ngeen doon sama morom loolu mooy qul faatoo bi suuratin mislihi wadduhu man istataxtum wadduhu shuhadaakum min dunillah in kuntum saadiqin ñëpp maa sa télé ci suñu borom léegi defal naa ne ko benn aaya saar bari na waaye léegi benn aaya rek te am na aaya yoo xam ne benn baat la summa nasara ab aaya la mudhaamataani ab aaya la te benn baat rek am na ci alxuraan benn baat yoo xam ne aaya la kon xam nga dafa mel ni dañ leen indil leen ma benn baat bu niroog alxuraan xam nga bu fekkoon ni jëfi yàlla keneen mën na koo tullanti kon nu mënoon ko nag ndax ñu amoon éloquence lan ñu mënoon a làkki arab lañ waaye nag de arab daa bokkut ak alxuraan ndax alxuraan leerub yàlla la ndax da kàllaam ak suñu borom la loolu tax Sëñ Tuubaa di ko wax yaa xayra sikkirin xat jama xayral hulumi waqama li yahidaay wa ma nax min ni asaata waxumi mujj gi suñu borom ni leen léegi sax bu ngeen mun benn aaya waxin wu mel ni alxuraan rek nangul naa leen seeni wax ngeen indi ci waxin wu neexee ni alxuraan am yaquluuna taqawwalahu balaa yu'minuun falyaatoo bi hadiisin mislihi in kaanu saadiqiin waxuma baat yi muy mooyi waxuma leetar yi waaye indil leen rek riim bu mel ni alxuraan ñu tëddee ci kon lu ma bëgg a wax foofu mooy kon yàlla saa yu wane boppam jëfam lay joxeñ kon li mu def saa su nekk day tegtale liñ doon looloo tax buñ ubbee bunt bii mu jëm ci defuk sëriñ bi ci nun ak defaruk sëriñ bi ci nun loolu daa bokk ci dëgg waxtaani sëriñ bi ci sant ko suñ diggante ak moom looloo tax Sëriñ Tuubaa daal di tënk wax yépp ne kullu sunhatin dalilatun ala saniha kon léegi jëpp jëf ju mu mën a doon day tegtale ki ko jëf kon boo bëggee xam waa ji nu mu man ak nu mu toll xoolal lim def daal mooy wane lim doon nun nag yàlla mi yàgg a def te yàgg a defe ci jëmm ju ne ba feeñ di Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Saaliwu daa defeek nun noo xam ni daa féete kaw defin wu fi mus a jaar loolu nag boo ko waxee nii rek day nuru waxi parparloo ndax li olof yi naan ràcc jëmale ki sa kanam kon day dëll fekk ràccun ko Sëñ Tuubaa ràcc bi waaye suñ tawfiix mooy danoo dal léegi nag dafa defee nun noo xam ni dafa féete kaw nu mu mus a defee loolu it lu muy firi mooy day wane tànk teyam yi ndax Sëñ Tuubaa amul fu muy yem teyam ji ne day gàccal dimbam waaye li mu fësal ci tayam ji ba amul lu mu nuróol ci lu fi musa weesu mooy Sëñ Béthio ni Sëñ Tuubaa feeña ci moom ak ni mu jëflanteek moom ak li mu feeñal ci moom ci ay jëf ak ay wax ak ay melo loola rogalaat ci noonu mësta am ci jenn jamono ndax itam kilifa gune ca moom la ñuy attee kilifa gune ca moom la ñuy attee aw ñoñam xam ngeen ni yàlla yónni aadama ba ci yónni yàlla Iisaa kenn wérantuwul ni yónnente yàlla lan kon xam ngeen ne ñi leen toppoon gëm leen yàllaa leen boole ak ñoom léegi nag bi yàlla yónnee yónnente bi alayhi salaatu wasalaam lan moo tax mu ni ñun xeetu yónnente bi ñoo gën ci xeet yi kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna 'anil munkari mooy lan danoo àtte ci yónnente bi kon li yónnente bi gënee yónnente ya ñoñ yónnente bi noonu lañ gënee ñoñ yónnente ya kon danoo àtte ci suñ kilifa loolu tax bi Sëñ Tuubaa dikkee feeñal ci mbirum yàlla lool daa ëpp lu mus a feeñ ndax lépp lu feeñoon ci yónnente bi ak yónnente ya feeñ na ci moom mu feeñaale ci moom loo xam ne nee na doole yónnente bi la ju jottoon a feeñ kon daa pilis loolu tax lu mu wax yéen murid yi aji ci man yéen a gën ku dul yéen lu tax mooy ni Sëñ Tuubaa gëne ci leen attee aw ñoñam loolu tax nag Sëñ Tuubaa bi amul tànk ginnaaw te yam dina di gàccal démbam bi mu ñëwee ki Sëñ Béthio
mu mën a feeñal ci ñoñ Sëñ Béthio muy cantaakoo ne jëmmi Sëñ Béthio lool day gàccal lu mu sa feeñ tëralin woowu li tax ma njëkk ko indi mooy li ma bëgg a wax faaw ma jaarale ko nii ba noo xam ni loolu mbirum yàlla lay tegtale yaa ngi dégg logique gu xam-xam it lay wane ci mbirum yàlla kon feeñu lut ne da ngay ràcc bi jëmee ko ci yow kon da nga koy xamee noonu Sëñ Tuubaa moo amul tànk ginnaaw teyam dina di gàccal démbam te nu toll ni mu feeñe aw ñoñam nu toll noonu leen yëkkatee waaw bu ma ko guddaloon si mujj jaw paxa Sëñ Tuubaa waxtaan na ci moom ba ni ko xanaa xamoo ni ci tudd kilifa gaañi ci la daraja yi yëkkati ko ba ni ko wax ne ko loolu kat li ko seere te da koo bindal mooy ashaabul kahfi daane ko xajub ashaabul kahfi ba wuute ak xaj yi lu xaj yi def da koy def waaye li tax fu ñu tuddi ashaabul kahfi tuddaale xaj ba te fu ashaabul kahfi jëm xaj ba demaale fa mooy ànd gam àndoon ak ñoom daan na ko nag tudd gi may tudd di leen tudd loolu tax payé yàlla yow fi ngeen dem ñu weg leen ndax dañ leen maa wege loolu mooy laytaay bi nga xam ni ku ne da ko war a xam mooy fi tawfiix tàmbalee rek mooy bi mu ñu defee ñoñam moo tax déggoo li mu wax du seenu jublu du ak jubloom lépp sama jubloo léegi nag gis nga li tax léegi nag ma ñëw ci wax la li nga xam ne moo tax ma ni la ñun la yàlla gën a defal te kun defal xam nga yaa war a gën a sant kon yaa war a gën a jéem a xam ci liñ la defal faskurooni askurkum yàlla den di ngeen ni fàttali ko ma fàttali leen mooy tax waskurooni wala takfuroni ku xamut luñ la defal mënoo sant te kem lu toll ni li nga ci xam nu toll noonu ngay farloo ki sa cant ni ngay yittewoo sëriñ bi ci jàpp ko ki sa defaru sa digganteeg moom kem lu toll ni nga xamee nga koy defee moo tax bunt yi nuy ubbi ngir nuy dool di bëgg a doole suñu xam ci moom lu mat a fonk la ndax loolu yërmandeem la ndax xam nga sëriñ bi du ku nuy xam mooy xamal boppam ci ko soob kon bu jékki-jékki ubbi jotaayi xam-xam jàppoo ni ubbi na yërmande yi bëgg noo xamal ci boppam ndax du dëbër yee koy xam mooy xamal ci boppam ku ko soob comme bu jékki-jékki rek amal ay science su xam damaa defe ni daa nar a tuurati yërmande yi doole nu xam ci moom moo tax ko loo ko gën a xam rek loolu moo lay gën a farlu yaa ngi dégg léegi gis nga yàlla xam nga fa mu tàmbalee ci ak def yu ma wax la ne ni Sëñ Saaliw defee ak noonu lu naqaree wax la waaye mooy dëgg te itam ko boo ko ragalee doo ko wax li ko waral mooy sant Sëñ Saaliw ba muy liimal Sëñ Béthio yéetee nit man ko da caa boole woon ku ragal du mën a sant moo tax boo ko ragalee doo ko mën a sant loolay tax doo ko mën a waxtaani waaye gis nga àddina bi mu ko sosee ba tàmbalee wane ak defar yonent yi jiitu yonent bi li tàmbalee maam Adama maa ngi lay wax losigu fin nu defale ak leen nu defal daa tiim lu mu sa jaar te loolu lu muy wane dooley Sëriñ Saaliw ni mu fenne waaye day wane tawféex gu nu am ma tawféex gu lu mu nu war a jural góor-góor yaa ngi dégg ndax kon defale nun defalewul kenn yaa war a jàppe nu kenn jàppewul yaa war a farloo nu kenn farloowul waaye comme day fekk kon nga xam nin la defale te defalewul ko kenn xam ci la defal te defalewul noona kenn mu jural la nag nga defee nu kenn defewul yaa ngi dégg bi mu sosee àddina nit ñi fi njëkk andi li tàmbalee maam Aadama mi fi njëkk doon ab yonent ba Sayyidina Iisaa mi nga xam ne Rasulullah ki topp xam nga diggante boobu lan la yonente yi doon def préparer nit pour mu doon ab jullit seen liggéey bi yépp loolu la mooy pour nit doon jullit ginnaaw bi yàlla sàkki nit terale ko mu doon ki nga xam ne moo mën a gën ci mbindeef yi bëgg ko jaarale ci yoonu gën wi première liggéey bi yonente yi ko def muy 312 yi avant yonente bi mooy préparer nit pour mu doon ab jullit lu rëy la yaa ngi dégg loolu tax yonent yàlla Noohin mi njëkk a décentraliser ak yonent ndax moo njëkk a yaatal ak yonent ndax aadamaa jur nit ñi ñu yónni ko ci biiru njaboot tax ndax mooy seen baay waaye ki décentraliser ak yonent ki ko njëkk a def mooy yonent yàlla Noohin moo tax déggoo fi alxuraan di wax lépp danaan wa laqad arsalnaa Nuuhan ilaa qawmihi lu muy wax fa qaala yaa qawmi u'budullaaha maa lakum min ilaahin xayruhu afalaa tattaquun ak innaa arsalnaa Nuuhan ilaa qawmihi an anzir qawmaka min qabli an yaatiyahum azaabun aliim qaala yaa qawmi innii lakum nasiirun mubiin lu mu ko teg an u'budullaaha wattaquuhu wa atii'uuni yaxfir lakum min zunuubikum wa yu'akhkhirkum ilaa ajalin musamman inna ajalallaahi izaa jaa laa yu'akhkharu law kuntum ta'lamuun lu mu leen di woo ci nu gëm yàlla nangul ko xam ne yàlla kon lu tax dañoo nekk ci waajal nit ñi pour nu doon jullit nga xam ne ci mission boobu la nekk daan ndax dañ leen a fekk ci lu dul ak njullit ñu naan leen su ngeen dikkee ci njullit gi yàlla jéggal leen li ngeen jot a def
boo ko defee daal di leen di defal ngeen judd gu bees nag ci yàlla mooy ñi ngi préparé nit ñi ci def leen ay jullit la ko tàmbalee ci Nuuhin ba ci Isaa nag moo tax yàlla boole na yonent yëpp ci benn aaya ci ñooñu ne wama nursulul mursalina illa mubassirina wa munsirin fa man naamana wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun wala ci ne kassabu bi ayatina yamassuhumul azaabu bimaa kaanu yafsuqun nga xam ne ñoom ñëpp kon benn formation la doon defal nit ñi mooy yóbbu leen ci état boobu ñu mën a doon ab julit yaa ngi dégg li ma leer nga xam ne loolu la Nuuhin def loolu la Muusa def ba ci Isaa dégg nga yonent yàlla Muusa alquran lu mu wax summa aataynaa Muusa alkitaaba tamaaman ala allati ahsana wa tafsilan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan lahallahum bi liqaa'i rabbihim yuminuun gis nga def ci nit ñi ngëm kon liggéeyam bi lépp mooy lan moom it sof ca liggéeyam ñu ko jiitu ngir lan former ay jullit mooy def nit ñi ay jullit nga xam ne noonu la yonent yëpp def gis nga Seydina Ibrahima alxuraan bi nettali mbiram dana wa is qaala Ibrahimu rabbi ij'al haazaa baladan aaminan wajnubnii wa baniya an na'buda al-asnaama rabbi innahunna adlalna kasiiran mina n-naasi faman tabi'anii fa innahu minnii wa man hasanii fa innaka ghafurun rahim rabbana inni askantu min surriyyati bi waadin xayra si sarhin hinda baytikal muharram lu mu ko teg rabbana li yuqimu salata faj'al af'idatan min nasi tahwi ilayhim warzuqhum min as-samarati la'allahum yashkurun bi muy jeexale ni alhamdulillahi lazi wahaba li halal kibari ismahila wa ishaqa inna rabbi la samiu du'a lu mu ko teg rabbi ij'alni muqima salati kon dañuy préparer nit ñi pour ñu doon jullit rek nga xam ne sarti jullit yi la ñuy wax mën a gëm mën a pratiquer mbirum jullit kon yonent yi yëpp ñoo bokk benn mission boobu yaa ngi dégg noonu lañ ko toppoo Seydina Isaa dégg nga ko inni abdullahi aatani alkitaaba wa ja'alani mubarakan wa ja'alani aynama kuntu wa ja'alani nabiyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu lu mu ko teg wa awsaani bis salaati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wala bi ja'alni jabbaran saqiyan moo tax ñoom ñoo ñëwee ñëpp la yàlla mujj boole seen mission ci benn wax lu ñu wax yaa qawmanaa ajiiboo daa'iyallaahi lu ñu ko teg wa aaminu bi bu ngeen ko defee yaxfir lakum min zunuubikum wa yujirkum min azaabin aliim kon gis nga groupe bu njëkk boobu aay yi ma la indi lépp ci alxuraan mooy lan li déparé Adama ba ci yonent yàlla Isaa njëkk yonent bi dikk dañuy préparer nit ñi pour def leen jullit xam ngeen ni bu sooboon Sëñ Saaliw ci boobu groupe la ñu bokk am déet xam nga loolu leer waaye fi ne indee gunu léegi dégg léegi bi boobu jeexee yonent bi wàcc alayhi salaam liggéey bee noppi yonent bi nag léegi war a boole liggéey bi yonent yëpp muy waajal nañ gaa yi ci ak njullit moom mu war a préparer jullit nag léegi xam nga fu yonent bi jëme jullit pour mu ma paree doon murit deuxième sóobu gi yonent bi day waajal jullit maa ngi lay wax lu garaaw day waajal jullit pour mu doon murit loolu tax gis nga yonent yëpp jenn diine la ñu doon indi mooy lislaam xam nga daa matutoon daa mel ni kii indil ko benn baaraam kii indil ko benn tànk kii indil ko benn bët kii indil ko benn nangam jëmm ji matut moo tax diine mos am tur dañ ko daan tudde turu yonent bi wala turu xeet wa diine yahudi xam nga yahudi muy waa kër Moussa wala diine nasaraan yi waa kër Isa wala ñu ne ibrahimi yu ba tey waa diine yi maam Ibrahima ibrahimi yu lañ ko tuddee mooy jëmmi maam Ibrahima moom diine ja moo tax Moussa wiyu ba tey gars yi toppan Moussa dañuy tuddee diine ja Moussa wiyu wala ñuy jël Jésus Christ ne christianisme xam nga kon turu waa ji lañ jox diine ji lu tax mooy jëmm ju matagud la moo tax bi yonent bi dikkee daa complété seen liggéey ba noppi doo ko tàmbali liggéeyam xam nga nu mu complété seen liggéey yonent bi nekk na fi yàllay digle julli woor natt asaka aj màkk diggante boobu bépp ba tey diine amut tur parce que jëmm jee matagud waaye bi al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakumul islaama diinan wàccee aaya boobu ci max naa moo mujj a wàcc bu dee ci nassu nag ci wàllu yàq li ñu mujj a wàcc mooy wattaqoo yawma turjaxoona fiihi ilallaahi summa tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuuna da ca suuratu Baqara waaye ci wàllu max naa mooy li ma doon digle jeex na li ma doon tere jeex na jot na diina ji am tur ci la doogu tudd lislaam inna diina hindallaahi lislaamu léegi nag kon liggéeyu yonente yi xam nga complété na ko ndax moom mooy xaatimun nabiyyiin moo tax di wa imaamul mursaliin kon léegi gars yi doon nañu jullit ba noppi léegi nag mu dajalee gars yi jullit dugal leen ci beneen saal di leen defal beneen formation ñoom mooy lan ñoom jullit ñi pour ñu former leen pour ñu dooni murit waaye yaa ngi dégg li ma lay wax de jàppal li ma lay wax de moo tax gisoo ngëm gu yokk ngëm ay étape la yonent bi ne am na 70 étapes loolu waxuñu ko woon ñu njëkk ña de xam nga lu tax ñu njëkk ña dañoo bëgg rek lu ñu mus si ngëm baax na nañ fexe ba gëm doon a jullit parce que formation bii étape ngëm ngay dolliku ba étape bu ngëm di la yóbbu ci cofeel ba nga mën a sopp yàlla bëgg ko ba mën a yittewoo lépp àjjana loolu ki doon jullit ba nag moo ko yittewoo mooy deuxième formation la
moo tax ci biir saxaaba yi la yonent bi indi nag ñi doon jullit ba noppi nag mu ubbil leen beneen kaye ci biir jullit njob baxtal la mu bëgg faa jëm ak ñoom mu mel ni escalier bu njëkk jëm ak ñoom ca kaw lii ma lay wax nag dama la koy leeral ci alxuraan ba noppi balaa moo nuru waxi daanu kat yaa ngi dégg gis nga dafa tàmbali ne innamal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal xaanitiina wal xaanitaat was saadiqiina was saadiqaat was saabiriina was saabiraat wal xaasihiina wal xaasihaat wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaat was saa'imiina was saa'imaat wal xaafisiina furuujahum wal xaafisaat wad daakiriina allah kasiran wad daakiraat ahadallahu lahum maxfiratan wa ajran xasiima ay garaat lay génne kat ñi gëm muslimaat a ngi fi góor ak jigéen la nag am na darajay xaanitiin ay escalier la yaa ngi yokk toroxlukat yi am na xaanitiin da yóbbaale xaanitaat mooy góor ak jigéen moo tax lislaam xàmmeewul góor ak jigéen état bi daraja yi ci yàlla yi muy def ci mbiram góor ak jigéen la ci yemale pëstéef la xam loolu lu mat a xam la yaa ngi dégg moo tax noonu lay doxee ki njëkk a tur deretam ci lislaam jigéen la mooy Sumayya waaw lii ñuy taggee sahidkat yi li ñu tuddee martyr jigéen a ko njëkk a def ci lislaam xam nga jigéen yàgg naa def affaire pour nga xam ni loolu tënkuwut yoonu murit am na ngoon ngoo xam ni li gaa yi doon ponkal ngëmu ñëpp rot ba mu des genn jigéen xanaa xamoo loolu dañ ko fàtte xuma dañ ko xamul soxna Faat Isa Jóob entre parenthèse laa def mooy woy juru maam Cerno Ibra Faati Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi nekk na fa ab diir xam nga bindul leetar defu dara te tubaab bi xam nga kon mos a yóbbu yow dootoo dikk ku dul Sëñ Tuubaa tubaab bi ki seenu saay-saay ñu bind leetar yónnee ko Sénégal wane ni kooka daal mort il a mort jeex na da ngi dégg waaye bi mu yegsee boobu leetar ak ni tubaab bi baaxoo yóbbu ay gaay te kenn du dikk ngoon googee ñëpp a gëm yëf yi te gaay li ñu doon ponkal xam nga ni Seex Ibra Faati du ko ne kenn maam Cerno Maam Mor Jaara du ko ne kenn ay ponkal lan waaye boobu am na la Sëñ Tuubaa bëgg a wane Maam Mor Jaara mag la ki Seex Ibra Faati ndax mag lañ koy tudd ci ku tedd ki te ku tedd kee mag Seex Ibra Faati nuy gisante nag dem ak dikk bi gisante bi bari soxna Faat Isa Jóob daal di wóolu maam Cerno ne ko seen gise bi bari na de bëggoon na maa xam lu xew doon na ko jéem a nëbb mu laaj ko ne ko wax ma rek ndax damay mag mu ne ko li xew neexut a wax ndax sa doom ja sa soppe ba moo fi nekkatul waaye gis nga xam nga kooku jigéen la xam nga ki ko wax lii mel na ni moom yëf yi xaw na koo kii yaa ngi dégg waaye xam nga lu ko tontu ah yow de dafa woon naa ne xam nga sa mag ja waaye ndeke xamoo ko en tant que jigéen ne ko kooka moom dama am na tawat di ko daa dikkal ndax Sëñ Tuubaa tawat ji mu waye mat la ba si fay wa astaki ilayhi ma min ad-darar xat masani xatta araani muxtarar tawat jóge meloon na noo xam ne léeg-léeg nee na day mel ni ko dem barsàq ñëwaat moom barsàq ak fu ne lay dem di dikk yaa ngi dégg léegi nag bu ko musaani dikkal da mel ne du man sax yëngatu nee na ba mu bis nag damaa dikkal soxna Faat Isa Jóob nee na mu toggaloo ma laaxub daqaar bi ma ko toggee indil ko ba mu def ca lam cee def ba noppi daf ne ma loo bëgg nee na ma ne ko man day Mbàkke damaa ragal bàmmeel mu ne ma xanaa su ma la ci dugalee sama bopp sa xel dal ci mu ne ko waaw Mbàkke yow de koo ci dugalal sa bopp xelam dal ci mu ne ko maa la ciy dugal mu ne ko te man maa ngi nii demaguma te kooku lu mu wax dana ko def loolu moo dellu si waat yoon wi ñëpp seen ngëm tranquillaat te jigéen a ko def yaa ngi dégg nga xam Sëñ Tuubaa ñibbisi na ba dem Gànnaar dem ci yéen Jolof xëy woolu ji ko xam nga lu mu wax mu tàggoo ne maa ngi faatu ji woona ma moo dem ta faatu ji entre parenthèse kon léegi maa ngi ci yonent bi ni mu formé ay murid ci biir jullit yi li tax alxuraan foofu bu tuddee góor tudd jigéen loo tax ma dugg foofu mooy foofu maqaama yi yemale wu ci xàmmee wu ci góor ak jigéen moo tax kon ku la gën a xam yàlla xam ne yàlla góor ak jigéen fu ne mën na faa feeñal biram loolu la moo tax xam la moo tax muslimiina muslimaat xaanitiina xaanitaat saadiqiina saadixaat saabiriina saabiraat xaasihiina xaasihaat kon kenn rawantewul maqaama mu wane ni góor mën na caa yegg rek joxañ na ni jigéen it mën na caa yegg te loolu alxuraan la xam nga yooyu ñan lañ koy wax ñu nekk ci biir jullit gi moo tax ci biir jullit nga dégg fuqaraa il muhaajiriin gaa yi gàddaay muy daraja ju rëy loolu beneen étape la ci jegee doon murit waaw ba tey ak gu ci de lil fuqaraa il muhaajiriina allaziina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min allahi wa ridwaanan wa yansuruuna allaha wa rasuulahu ulaa'ika humu saadiquun ñu dem ba yàgg ñu indi soxadaa mooy ñi dee ci yoonu xare joxe seen mbakkan ci yoonu yàlla ñoom it seen taggu bopp wala tahsabanna allaziina qutilu fi sabilillahi amwaatan
bal ahyaa'un inda rabbihim yursaquuna farihina bima aatahum allahu min fadlihi wa yastabsiruuna billazina lam yalhaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. ñooy ñan la mooy suhadaaw yi ñi tuur seen dara ci yoonu yàlla ba fi mu toll nii àggaguñu ca formation bi amaguñ diplôme de ñu ngi admet nag nànk-nànk waaye génnaguñ école bi nga xam ne ñooy tuur seen dara ci yoonu yàlla yàlla tagg leen dégg ngeen tagg wërëy wa ku dem ba yegg ci sa fuuritu fas rek ku ko laalal junni wàll yi ëpp ci jamono ñu seey xam nga rëy nga ku dem ba sa deret bu xasee jaxasoo ak deretu nit donte yéefar la àjjana la jëm xam nga ba deret ja jaxasoo ak deretu Seydina Hamza yàlla dana amatul fu muy jaar pour lakk ko lu tax am sa saxiit la xam nga kon deretu saxiit ponkal la boo gisee Sëñ Tuubaa kenn xamut li mu bu demee ba ne sama daaj ji may bind ak deretu gaa yi saxiitoon a tolloo maqaama xam nga kooku beneen dimension la maa umilaadi ka dimaa ishuhada fii xasawaati man bi faw si saxida ku mu dimbali wut sax nga xam ne mbirum Sëñ Tuubaa yam ci ay téere doo gëm loolu waaw ndax lee ni ko alxuraan garanté ak ni Sëñ Tuubaa ñëwee mën a wax léegi day fekk nga xam ni mbirum yàlla doxee ak ni mu amee continuité nga xam ne Sëñ Tuubaa continuité mbirum yàlla la waaye boo ko jàppee ku nii may ak ku kii déedéet loolu sa problème la yaa ngi dégg léegi muy def noonu moo tax gis nga ci lislaam bi ñuy bëgg a jege bi ñuy def formation bu mujj bi ci diplôme war a génn xam nga ban addis la yéen tam wax addis bi Ibnu Abbas tudde kamalul iman maa ngi lay wax ci formation jullit pour mu doon murit la dama la koy leeralal nag ci alxuraan gis nga addisu Ibnu Abbas bi moom la tudde kamalul iman mooy ngëm gu mat ndekete ngëm ay étape la ay étape ndax yonent bi nee na mën na 70 parties 70e ba nag nga xam ne mooy njobbaxtalu ngëm addis boobu la Ibnu Abbas tudde kamalul iman mooy liy mottali ngëm nag moo mën a mat nag moo mën a kamal nag addis boobu yonent bi daa dajale saxaaba yépp gaa yi kat ñu ngi julli nanu fu ne woor nanu toj nan xare yi yaa ngi dégg aj Makka nanu fathu lu ne lan def yaa ngi dégg saxiit joxe seen alal doon ay fuqaraawul muhajirin doon ay ansaar yàlla tagg leen nu ne yonent bi xëy dajale leen xam nga ñii nag vraiment dañu ne war dajale leen yéen d'office waaye leen dajale ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ahaba ilayhi min ahlihi wa waladihi wa walidihi wan naasi ajmahin addis boobu ñu ngi ko tuddee muttafaqun alayhi xam nga addis daa am ku ñuy wax imaamul Buxaari ak imaamul Muslim muy sahihul Buxaari ak Muslim kenn ci ñoom bu nettalee sahih la ku wér la ñoom ñaar bu ñu dajee nag muttafaqun alayhi la mooy luñ dëppoo ginnaaw alxuraan addis bu ñaar ñoo ngi daje moo gën a wér ci xam-xamu sariha bu fekkee dajewuñ ci bu ko kenn indee wér na ci xam-xam ginnaaw alxuraan moom la ñuy jël léegi nag gis nga addis bi nag muttafaqun alayhi la mooy bi nga xam ni bu aaya alxuraan jàllee rek dagereeb alxuraan la yor xam nga leen yénte ba yéen ñi nga xam ni yéen a gàddaay génn ñu ne ko waaw te kat bàyyi nañ fa seeni alal bàyyi fa seeni njaboot bàyyi fa seeni soxna bàyyi fa lu nu am ngir lan ànd ak yónnente bi xanaa ñooñu def nañ effort yaa ngi dégg yemunu ca doon nañ ay soxadaawu mooy jël nañ seen alal joxe ba noppi njëkkante dee gi Sëñ Tuubaa nee na tanaasahul mawta maha wal kullu minhum sajuha yabqi liqaa aw yusraha li hubbi maahil xumami waxaataluhu man qad naha hummo safihu sufaha xattal xubaaru sataha bayna jabaaril wakkami summa naha min as-sama xaylun wa jundun hasuma ila raisil kurama bisan bi xeet wakkami te ñoo def loolu mun leen yéen a def lii ñu ne ko waaw noona de mu ne yéen ñi boole def yii yëpp laa wax ni kenn ci yéen ngëmam matagul xam nga problème am na ñëpp defar wat tiit mel na ne kon soxla nañ question waaw kañ la suñu ngëm ni mat nag mu ni leen seen ngëm di mat hatta akuna ahaba ilayhi min ahlihi wa waladihi wa naas ajmahin li fii yéen ñëpp sopp leen ma man rasulullahi ba cofeel gi yóbbu ci ma gënal leen seen ndey ak seen baay gënal leen àddina gënal leen seen bopp fii àggu leen fa daal seen ngëm matul gis nga kamalul iman ña ngay jegee am diplôme mu murit waaw yaa ngi dégg de yéen daal seen ngëm li koy matal li ngeen def lépp effort la waaye léegi nag cofeel moo tax ngëm bu matee cofeel lay jur moo tax Sëñ Tuubaa tàmbalee ci muridullahi fii daal léegi sopp leen ma ba ma gënal leen sama seen ba gënal leen lépp ba ki seen bopp nit nag lu ne mën na koo gënal lu ne waaye boppam nag moom li ko koy gënal du bari ndax boppam da koo jege moo tax ñu bari ci noonu mën nañoo tàggoo ki way jur ndax sëriñ bi mën nañoo tàggoog nit ñi ndax yàgg na nga dégg ku déngat sin bi dootoo ko bëgg a tudd
man ngeen a meroo moom te faaxan kon kooku moom xam nga sëñ bi ko gënal bari na ko xam ne àdduna moom mën naa bàyyi ku ne ndax sëriñ bi kon ku ne moom sëñ bi ko gënal waaye boppam nag la ko sëñ bi gënalagul boppam moo tax léeg-léeg sëñ bi bëgg mu dajeek bëgg-bëggam day boolake bëgg-bëggu sëriñ bi yooyu day am yaa ngi dégg ndax sa bopp dalaa jege moo tax wala sëriñ la daan wax naan bàyyi yëpp bàyyi sa bopp ci gën a jafe te bàyyi yëpp nag ba bàyyi sa bopp mooy tax a doon saadix yaa ngi dégg léegi nag yonent bi daal di woo foofu moo tax Seydina Omar bun Xattaab ku sincérité ku sincère la ndax Abu Bakr yi moom dañuy birit ne man di am naa ngëm gu mag ndax yaa ma gënal sa bopp Abu Bakar dañ ko dimbali moo tax Sëñ Tuubaa ne Abu Bakrin siddiqi soo siqi wal wafaa rafiqun nabiyun Mustafa qaara an bo wal wafaa mooy def xam nga luy wafaa gore Sëñ Tuubaa seeral na ko dañuy Abu Bakrin siddiq soo siqi boroomu dëggal la wal wafaa boroomu gore la ku matal kóllëre la waaw wal wafaa moo tax ngor ku ko amugu sa taalibe des moo tax sëñ Saliou sëñ becc jàkkaarloo moom ne ko Mbàkke dolli sama ngor boobu ay wax la rafiqun nabiyul Mustafa xaar an bo moo tax sëñ tax tàggee ko faneen ne ko xalal xatiixi yow mu gore mi baa bi tariixi yaay buntub lislaam xatiixi mooy ku gore yaa ngi dégg moom àgg na foofu moo tax mu jóg ne ko yaa ma gënal sama bopp man kon man sama diine mat na mu ne ko wax nga dëgg sadaxta Omar ne bérit ne ko man de gënal nga ma lu ne waaye sama bopp a des waaye dafa dëggu jotaay boobu nag la ko yénte defal tayyu moo tax foofu rek ngay xamee ni li may bëgg a wax mën naa ne Omar bi mu jigée ni lépp gënal nga ma ko ba mu des sama bopp yénente bi ci capacité bi mu am ci yàlla da ko defal tayyu mooy ak taxañ fa sensé jotaay bi jugu fa yénente bi defal ko tayyu mu jekki-jekki sentir ne yénente bi yegg na ca gënal boppam tayyu lañ ko defal dañ ko taxañal mu ne ko wallahi giñ naa ci ki wàcc alxuraan ci yow wala si ansala xalekal kitaab la ko wax giñ naa ci ki wàcc alxuraan ci yow nii yaa ma gën a lépp xataa nafsi ba ki sama bopp waaw ki ko taxañal loolu kay wane na ne yoonu taxañ am na xam nga kooku teel naa annoncé ni teg jib ginnaaw mën naa ne yaa ngi dégg loolu annonce la moo tax gis nga foofu nag la diplôme yi génne ba mu xamee ni rek sopp nañ ko bëgg na ko lépp mu woote fatu Makka mooy jóge Madinatu Munawwara dellu Makka xam nga ci yoon wi la audio bi am mu ni ata jébbalu parce que ku àggugul foofu doo mën a gën a jébbalu te jébbalu mooy tàmbalik murit moo tax seen liñ mujj a wàcc ci diggante yonent bi ak saxaaba yi mooy audio bi ci njébbal ak njébbal mujj a wàcc xoolal loolu la wax ci lislaam wàcc na xaree nanu gàddaay nanu jihaat nanu loolee def nañ ko te jébbalooguñu ndigal liñ mujj a jot mooy indi la seen yi bàyyi xoo nag innamaa yubaayi xoona laa yadullahi fawqa aydihim fa man nakasa fa innamaa yankusu ala nafsihi wa man nawfi bimaa aahada alayhi llaahu fasanutiihi ajran hasiimaa mooy ndigal liñ mujj a jot xanaa kon seen terminus mooy bin ma nee doon murit bindee ba àgg ci mën a doon murit waxuma doon nañ ko di waaye àgg nañ ci diplôme man koo doon nag léegi pare nañ pour mën a dugg ci école bi di defee murit nag yonent bi loolu la def loolu tax Sëñ Tuubaa bi mu dikkee moom yi fi continuité la xam nga ñun groupe boobu bu ñu ci duggoon day baax am déet waaye nag duggalaguñu wala wax Sëriñ Saliou li mu def Sëñ Tuubaa daal di feeñ nag tàmbalee ci fi yonent bi yamoon Sëñ Tuubaa bi mu dikkee woote wut ñi pare pour doon jullit mooy ñun doon waajal ci bu groupe bu njëkk ba waxut tey ñi nga xam ni formation jullit bi da leen doon waajal pour ñu doon murit ñi pare ba noppi pour doon murit fi la tàmbalee minallaahi ilallaahi ay na muridullaahi te booba saxaaba yaa toll ci li la si ne turi doon wàccallaahi foofu lekk xumul mu dañu foon moo tax boo amoonu gis xanaa xamoon bi Sëñ Tuubaa wootee ak murit ñooñu nga xam ne yàlla nee na faatu wunu ndax ñi ngi dund ci man xam nga loolu alxuraan wax wala tahsabanna llaziina qutiluu fii sabiilillaahi amwaatan bal ahyaa'un baa yëg nga ni ñëpp a jébbalu si saxaaba yi nii nun luñ jébbaloo de mbirum baatin laa lay wax Cheikh Ibrahima Fall mi mën a xàmmee njaarim am na siyaar bu fa amoon daa jékki-jékki am ko mu joxe ne noonu naa kee yónni yàlla Daawuda la mu ni bërëxit daal dem xam nga ko moo tax ñëpp dañ dul xàmmee waaye ku ma doon xàmmee ku ne ngay gis sinam sa du jaxate toog na ci gànnaar sin bi toog la ko ci buntu per bi mooy ci buntu sàkket bi mu toog ba yàgg naar ba xees teg ñëw daal di dugg ci biir néeg bi fekk sin bi nekk dafa ab diir génnaat dem sëñ bi woo la ko mu ñëw mu ne ko xam satu mu ne ko Mbàkke mu ne ko xam nga ki fi jaaroon léegi dikk si mu ne ko déedéet Mbàkke yaa xam ñëpp ñoom nanguwunoo xam te loolu di taalu bi mu ne ko Seydina Hamza la sa turandoo am sax mooy kii ma la nettali léegi ci ind yonent bi ko tudde Sayyidu Suhadaa kilifa ak ñi mati ñi dee ci yoonu yàlla ñëpp léegi dégg xam nga lu mu doon wut si mu ko déedéet mu ne ko dama ko wóolu woon ngir daraja jum fa amee woon mu jox la ko ba déedéet kookoo raa nga gaa yi yëfi yaa ngi dégg li ma la bëgg wax foofu kon gaa yëpp a ngi fi
gaa yi bëgg fi xoolal Sénégal Fall Mbawar mii mooy Seydina Aliou di karama laa wàcce woon li ma bëgg wax mooy lu tax mooy formation boobu fan yemoon Sëñ Tuubaa di complété moo tax dañoo jébbalu si loolu laa lay wax Sëñ Tuubaa nag faaw waxtaanees ko léegi dégg loolu tam mu daan wax naan yéen ñi jébbalu ci man darajee ñaar ngeen yor ca ñooña waaw nee na képp ku jébbalu di murit darajee ñaari saxaaba nga yor loolu la saxaaba yi xam moo tax ñu jébbalu si nii boole seen daraja di njëkk jaag jëni jël si kon yow mi ñëw jébbalu si kay dangaa war a am filis loolu Sëñ Tuubaa moo tax lu nuy gëm la akramani rabbi bi anna man raafaqani la budda an yarxal aman yàlla damaa terale ku ànd ak man faaw nga dajeeg confiance kóolute waaw faaw ngay dajeeg lu lay tax di gën di wóolu ndax Sëñ Tuubaa ni mel yaa ngi dégg waaye gis nga Sëñ Tuubaa moom yoonu murit ma wax la tey dara bi mu ko tëralee ba wax fi mu ko jëmale baa xam nga ne da leen préparé pour nu doon cantaakoon lu garaaw laa la wax maa la ko wax man de Sëñ Tuubaa ko bind di dafa wax objectif yoon wi damaa jóge ci yàlla jëm ci yàlla ana ñu nam ma dem ci yàlla mu mel ni mooy murid di xam nga ñu ñëw jëbal ko suñu bopp ba noppi mu ni am ngeen àjjana d'office moom xéewalantu yi lu mel ni ay laaji bàmmeel ak yii dootu seen problème yéen waa ngi dégg ak taalibe laa samp waaye daa am fu ma jëm ak yéen fan la Mbàkke mu ni isil muridu isil muslimu de ko concerné wut muslim yi du waa formation deuxième du waa première formation waxul isil naasu yonente yi njëkkee yaa ayyuhan naasu lañ daan wax ubudu rabbakum parce que booba nit ñi lañ bëgg a defi jullit yonente bi di wax yaa ayyuhal lazina aamanu ñi gëm ba nopp ñooy lay former pour ñu doone murid Sëñ Tuubaa bi mu dikkee waxul yaa ayyuhan naasu waxul yaa ayyuhal muslimuuna isil muridu la wax yéen troisième groupe ñu ne ko ñoo ngi mu ne laa yuridu abada xayra rida rahmaani haysu qasada yéen nag moom yee yëpp làq ngeen ko waaye benn objectif ngeen am mooy am ngërëmul yàlla yéen daal fa ma leen jëmee muy terminus ba taf kii waaye yëggu ko fa na xam ni àggul foo mën a yam dangaa tag wala sa tukkee kët muy ngërëmul yàlla yegg ci yàlla laa leen jëmee ku ci amagul ngërëm nag yeggoo moo tax xoolal histoire yoon wi ñi Sëñ Tuubaa jot a gërëm ko néew kun gërëm wàcc nan la waaw bés bi mu lay gërëm da lay wàcc donte du ñu bari waaw comme gërëm wàcc na la kon terminus la du ñëpp ko làq nag loolu jëf jee sax ma yewu ko coobareem la nit def na fa fanweeri at sin ma numbee seex bi dañoo wàcc ci kanamam dafa ñetti at yu manqué waaye Seex Isaa jenn mi fi rek genn ngoon nag dikk rek di ñu ko bayal fee mu bay ñu ko gërëm nan la mooy jëfee si ko coobareem rek la Sëñ Saaliw kay si ndekki nettal nañu Musaa Taal góor ga Mataar Taal ca Kaolack mooy baayam Musaa Taal moom mii ñëw ànd ak baayam siyaare si Sëñ Saaliw baayam di commerçant bu mag joojo jamono yàlla ma ne ko gan mu ànd ak doomam mu sañse neenal sañse xale bu góor bu rafet dikk baayam di waxtaan ak Sëñ Saaliw ba yàgg aali murid dab ko mu ne ko jox naa la sama doom ji ngir mu tërbiye wu si xam nga waaju ko woon Sëñ Saaliw ne ko nangu naa ko waaye nag solut yëre yu mën a dem tërbiye daara tërbiye day ànd ak yow ñibbi waaj yi ñu waajalal ko yëre yu mën a dem daara ja mu doog a ñëw waaye ku sëriñ bi nar a dimbali rek Musaa Taal ni baayam fenn laa demut jox nga ma Sëriñ Saaliw nii ma mel ak lii ma soloo laay dugg ci daara ji Sëñ Saaliw ne ko lam doon wut am na ko faf na am ngërëm xam kon te booba ñaata nit a nekk ci daara ji di wut ngërëm kon da lay wan ni coobareem lay defee yooyu yëpp dañuy waajal nag xanaa ci li nu bëgg a wax xam nga Sëñ Saaliw teel naa wane ni nu ne mane na ko ni looloo tax nag bi Sëriñ Saaliw feeñale Sëñ Béthio kon accident fi ma la bëggoon a wax nit nu defale mooy fa doonoon terminus tey mooy suñu départ cantaakoon ci ngërëmul yàlla lay tàmbalee ñun ñëpp lu nu def cantaakoon Sëñ Béthio jébbalu ko Sëñ Béthio ku jébbaluwul ci Sëñ Béthio nooy doone cantaakoon fi ñu toll nii Sëriñ Saaliw def na ngir nu wax cantaakoon yi mooy taalibi Sëñ Béthio yi pour nga doon taalibi Sëñ Béthio da ngay jébbalu ko Sëñ Béthio te boo jébbaloo rek am nga ngërëmul yàlla coobare yàllaay defe nu ko soob la ma la waxoon ci Sidna Omar kon kooko war a wan na ni taxañ am na ni Sëñ Saaliw defee Musaa Taal xam na ne taxañ am na yoonu teg gi daa am waaye nag du kenn da dul tànn jaar fa dañ fay jaarale ko soob ndimbal li nag mooy ñun ñoo ko soob waaye ngeen defe ni ñu réyinu ak may moo tax man la faaw nuy waxtaane li nu defal ak ni nu defee léegi nag ñu ñëw léegi nag xam nga noonu ban programme la ñu dugal suñ programme a gën a compliqué programme yi yëpp daa am départ am terminus ñu ne dañoo dugal ci programme boo xam ne am na départ mais amul terminus moo tax aajo war na defaru de ak waaj
sun fii nu ne ñun ñoo gën a soxla ak defaru ñoo gën a soxla ak waaj ndax ñun dañ ñoo dugal ci programme bu amul terminus yoon wii amul fu mu yem ndax dañoo tàbbal ci biir yàlla voyage en jëkke yi bokkut ak voyage àjj moom boo yeggee ci jëman na waaye en jë yemul fenn ndax wasila wala ci xuusal moo amutoon ci jamono Sëñ Saaliw feeñal ko muy jëmmi seen becco waaye lu seen taw feex ñun la ko takkaleel mu xuus na ci looloo tax luñ gën a defaru du doy ndax danoo ànd ak kun mënta xam ku ànd ak kun mënta xam da ngay pare ci di gëm loo dul xam danga ci pare ci maytu xel ndax dañoo dugal fa xel ak gut Sëñ Tuubaa la mu waxoon xel ak gut ci yàlla te nun nag dañoo nekk ci biir yàlla cey ko wënut sam xel ginnaaw saa su nekk li lay fakastal mucc góoc looloo tax defal daraja la suñu borom a ko defal ko soob waaye defal aw yoon la aw meloo la day feeñ ci jëf di feeñ ci doxin di feeñ ci ay wax di feeñ ci melo naaj yi benn naar la woon boo xam ni jamono Sëñ Tuubaa fekk na ko gànnaar tubaab yi ko waajaloon xam nga boobu gànnaar ay naar fa ne mu waajal naar ba ni wax naaj yi ngir mu rey seen bi waaw loolu lañ ko waajaloon si mu lemin indi na ko ci Minahul Miskiya Sëñ Tuubaa ci ngay xamee ne du nit naaj yi daa ñëw laxasaayu doon dongab tarbiya ni murid yi sol tubéy yi mag yaa ngi dégg fexe ba adapté boppam di jàng ci xasaa yi dégg yëpp ngir bëgg a miin terrain bi nekkate yàkkamtiwul li muy def seen bi la bëgg a fexeel bis bi mu jébbuloo nag seen bi dane ko del jàng sóoratu Yaasin te di kat ak rabbi bi ma yasrahun nekkate li ko sëriñ bi jàngaloo ak muccam lay sàmm moom naa ji moom nag mënta am occasion wéeteeg sin bi ndax sin fu mu toog mbooloo mi ne fa Sëñ Tuubaa pour may ko li mu bëgg a def mu bàyyi ba genn ngoon mu ne nañ ma defal xayma ca ginnaaw kër ga te bu ngoonee ba ma dem fa bu ma fa kenn fekk nekk boobu daa bëgg naa ji mën a def liggéeyam waxtu wa jot Sëñ Tuubaa dem foofa wét fa naa ji nag daan ne affaire bi sotti na si mut la mi nee na daa summi ko kem ni ko way juróom jure woon yor ngànnaay lam na ñëw ba tolloo xayma bi fi mu jàpp ne fii la ko baax kii toog moom mu xàcc bi mu dóoree weñ gi bolake ko yaa ngi dégg góor gu ñuy wax Baye Moussa Ñang ca jooja jamono moo dégg bruit bi mu dikkee yenu naa ji Sëñ Tuubaa naan laa dara bu ko kenn lor nga xam ne Sëñ Tuubaa daal digle ne bu ko kenn laal bu ko kenn lor nga xam ne naa ji kenn nuru ko ndax dañ ko bëggoon a rey Sëñ Tuubaa wóolu ko ba ñoom ne ko bis bi nga jébbaloo suuratu Yaasin ba ma la déggaloon ak rabbi ma yasrahun ji bisub tey jiyee taxawoon damaa bëggoon nga mucc ba doo faatu yaa ngi dégg waaye naa ji moom dama laa bëgg wax baatub defaru moo tax ma ñëw foofu xam nga sin mën la mi ne nettali loolu si mën la mi job Dagana si mën la mi neen bi sin bi làqoo dafa am dëkk bu ma jëm di tukki yéeg ci saxaar bi ma yéeg ci saxaar nag nekk maa ngi naa ji yee dend ndax xam nga naa ji daa mujj libéré wu ndax Sëñ Tuubaa daa xëy daal koy bernde gan ñi nga xam ne ñooy siyaare si nga xam fekkuwul li xew ñooñu ñoo siyaare si mu boole leen ñoom leen kii sama gana ma bëgg ngeen ànd ak moom teralal ma ko ba génneel ma ko ba yóbbu ma ko fa mu jëm xam nga bu ñu ko boole woon ak ko xam li xew sax ala murit ma na ko jàpp ba ci yoon mu xalaat ko yaa ngi dégg waaye surtout da ko boole nii doog a dikk xam nga ñooñu dañ naan mbégum sin bii nga am tey ganam gii yaa ngi dégg faaw ma teral gis nga Sëñ Tuubaa stratégie nga xam ne noonu la rawalee naaj gi dem si mut lemin nag daa am bés bi sin bi làqoo muy tukki tokki saxaar gi loolu mi ngi ci Minahul Miskiya ba tey nee na ma dend ak naaj ma gës rek gis naa sama xel dem ci dama defoon ma ne waa man te ma wax waa saxaar gi ne kii naaj yi ci xelam de nee ba yàgg ma ne kon de man xawma lu ma doon ki sëñ bi nee na ma daal di yëg ni ab murit daa war a defaru ma ne man bu ma ko wanee day mel ne kon la ma Sëñ Tuubaa doon defar au moins résultat gis nga xeeti defaru am ci koo xam ne moom bi mu jógee Gànnaar di ñibbi ngànnaay li mu yoroon mooy jaasi mu dajeek alkaat yi gars yi dogalaate ñu dogal ko nag xaw koo sonal mu ñëw sëriñ bi ne ko xanaa yore woon ngànnaay la ma ko ma ko doon jëfandikoo ko mu ne ko Mbàkke damaa merul defal nga moom ba meru ma gis nga xeet di defaru laa la bëgg a wax ay melo la ay day feeñ moo tax boo defaroo dëgg saa yoo xëyee sëñ bi day gën a yes ci yow doo ko miin xanaa xamoo ni defaru dëgg mooy tax nga mën a ràññatle sëriñ bi ak nitam gi ñu bari fi ne problème boobu la ñu am
bari na koo xam ne fi ne bu jaxasoo woon ak moom lim koy wan ci nitam ki ndax dafa bari kiiraay loolu mën naa tax ba nga dem ba yàgg sax mu am nu mu jur waaw te màndargam defaru da cay yegg li nga naan sëriñ bi yaama moom sag defaru dana yegg ci mu nangu laa moom xanaa xam ne bari na koo xam ni yaama moomam gi si mi nangoogu ko moom de da koo bàyyee ki yëfam de ni Sëriñ Saaliw nangoo moomi sëñ bi nga xam ne dafa am ci moom sañ-sañ fi ne kenn ku ne ci ne war naa toog yaa nga xalaat ndax sëriñ bi amagul na ci yow sañ-sañ sañ na ci yow jekk-jekk rek fase loola sa soxna wala jekk-jekk yëpp la soxna wala mu jekk-jekk na sa oto bi andil ma ko te mu wóor ko nii loola dana la nekk comme ni ko Sëriñ Saaliw daan jaarelee foofu moo tax ba mu nee defaru takkoo wax na dëgg waaye takkoo ku bëggam gis nga dangay takkook moom ki sam xel seewu la Sëriñ Tuubaa dane mel na xel la ñu ne ko luy mel na xel mbàkk mu ne xelam ma duma ci jug murit da ab xelam day takkook sëriñ bi mooy takkoo gi indi xel ma du ko linkaar du sikk sàkk jëfam Sëriñ Tuubaa ne waxus nu sànni si la na wax daan yetan day rafet njort ci moom ci lu nëbbu ak ci lu feeñ lu mën a xew bu ko xamute njortoom rafet na ci ne moo gën nee na xolam day takkook moom xol bi takkook moom na mooy sa xol du jug ci moom ci di nux-nuxi jëm ci moom rek ngay dese ci bëgg saa su nekk it cofeel ga day yokk waaye sa jëf day takkook moom moo tax lu sëriñ bi wax bëgg sëriñ bi ba yegg sopp ko tey jëf ci moom kon faaw dangay saxal di jëf ci moom takkoo gi sax bokk ni ci lii foo toll di ko waxtaane te yooyu yëpp mooy indi jeexitu résultat defaru moo tax dañ noo defalee foo xam ne noonu dañoo sànni foo xam ni kenn mësu faa fóon ñeex Sëriñ Saaliw woo ko def nag lu mu wane doole yi boppam ji mu wane ci jamono mësta am ndax Sëriñ Béthio la def lu kenn mësta xam feeñal ci moom lu kenn mësta xam nga xam ne ci moom Sëriñ Béthio lépp lu takk ci moom Sëriñ Saaliw day feeñal ca loola lu mësta am ngir lan lim defee waaye foofu nag faw kon taalibe gu ko gunge yëf yi daa sori taalibe gu ko gunge du yomb lu dul ndimbalam moo tax saa su nekk dee ko foog dee ko fuglu dee ko teewlu bu ko jéem a mokkal mënoo ko bu ko jéem a peeg bul dem ba ni affaire ba comprendre naa ko boo ko jéemee rek ma nga yàqu saa su nekk del yittewoo gën a defaru del yittewoo gën a am ak taalibe ci kanamam ndax kat mi ngi lool yi jot a feeñ li muy bari bari lam yor te du feeñ te mu koy feeñal saa su nekk du moroomam te kenn ku ci nekk it kem degré sa réalisation noonu ngay gën a xamee mbir mi moo tax dañoo toll ci jot jamono gën a teewlu te it defar gi ni muy feeñ sa diggante ak sëriñ bi day dem ba jeexit yi sax day feeñ sa diggante ak sa bokk taalibe yi te loolu lépp lu muy wane sëriñ bi moo tax programme bi mu dugal nun moo gën a rëy bu ma sa xew moo tax ñun li nu yittewoo ci ndimbal moo ëpp lu nit mu sa yittewoo ci ndimbal lépp rek ndimbalam rek la waaye saa su nekk jéem a yittewoo ndimbalam sax dafa bokk ci meloo def ko yitte waaye di sàkku ndimbalam nga xam ne dem ba yàgg nga yëg ni dangaa soxla ndimbalu sëriñ bi dafa bokk ci meloo def ko yitte moo tax waaw yëg gi nga yëg ni dangaa soxla ndimbalam ci meloo def ko yitte la bokk waaw moo tax loolu nag tey moo doon waxtaan wi kon yàlla na nu gën dimbali gën noo déggloo lim nu defal gën noo defal ñu mën a jariñoo nim nu def itam te màggam gi nga xam ni lépp loolu lay wane nu gën koo jariñoo ci barkeb Sëriñ Saaliw yàlla na fi yàgg tànn ak yéen